léegi buñ paree dañuy dem si beneen bunt dañuy beneen bunt maanaam waxtaan si beneen domaine si wàllu showbiz nag fii commencé dafa am temps yi sa benn maanaam naataango bi nga xam ni moom fu mu toll nii mën nañu wax sëñ moom moo téye buzz bi moom muy kii di sëñ Ahmed moom temps yi moom ñu bëri moom la ñuy déglu jënd buzz bi yëpp nag da nga gisee sëñ Ahmed nit ñi nee na ni muy wax maanaam si yoon la koy teg mais kàddu yi mu leen rafetewul maanaam dañ jaa si digg bi. Waaw bës xam nga ñaar dafa am ci domaine sëriñ bu fekkee wax mooy mottali sa liggéey wala bu fekkee wax mooy tax nga am nit ñi wala bu fekkee la ngay wax mooy convaincre nit ñi pour sa produit jar ci loolu rek ngay ne waaye bu fekkee ne yow ci li nga yor danga koo wóolu bu dee li nga yor yow danga koo wóolu nga gëm ko aajowul ko li nga yor bu wóoree li ngay dóor mu leer na li lu wér la foo boo demoon si taatu cin sax ñu fekk la fa nit ñi dinañ la fa fekk sukkal la jël seen alal ne la am sëñ bi. Mais sëñ Ahmed am na ay kii de nee na yi muy jaay sax nu mu tudd sax am na produit daal buy jógee pour kàttanal góor yi. moo tax souvent dañuy comparer lu bokkut dañ na sëriñ ne escroquerie dañ na sëriñ dafa am place spéciale escroc am spécial. mais sëñ Ahmed sëriñ la. yow gis nga sëriñ xam nga lan mooy domaine am ñaan du jaay produit déedéet sëriñ ñaan la nga ñëw mu sang la wala mu ñëw bindal la wala nga tële mu ñëw kat xool tële bi lan la faj ko jaay ko tu produit dafa bañ ba moom day jaay produit lay jaay ñaanul de produit lay def léegi nag loolu nag da ci chantage di ñi tey bu ko joxee benn kilifa mu dóor ko ci kilifa googu du am fu mu toog di wax du toog fii naan kii moo ma jaay yokku kàttan wala dara parce que nit ku nekk sutura nga bëgg bu ñu jiwaale jaaykatu produit ak sëriñ. moom daal jaaykatu produit la. jaaykatu produit mooy mottali ko wax mooy ndaw si di jaay xaw ma sa xeesali. Mame Ndiaye Savon ngay tëkkale sëñ Ahmed nag. waxa seetlu comme xoolal bu baax tegal ñaar ñi nga xool li ma la wax bu baax wala mbokki internet ñi nañ teg bu baax li ma lay wax. nañ ko teg. kii wax lay mottali ko kii wax lay mottali ko kon ñaar ñi ñoo yem. sëriñ. mais Mame Ndiaye Savon moom pour mu jaay foog nga wax. jaaykatu produit nag foog nga nekk di ratatati fu nekk nga génn fa toog di jaay nit ñi xel mu seet yaakaar ne yow yaa ëpp nit ñi xel wala xam nga loo nit ñi xamul. Ahmed sëñ la de kii sant. xam nga communication moom bi maanaam tey man mii mën naa dem fee ñu jàngal ma ni ngay waxeel nii boo waxee nii sa produit mën naa jàll. arabu nu koy te sa arabu buri xaw ma. wallaay sëriñ fu mu nekkoon ba tey mu ngi fa de. li muy def dégg nga lu ma la wax man mii di wax ak yow keroog laa la wax ba ma teewee lu ma jot ci appel ak ñi ma recevoir ci ay nit xaaruma ko woon waaw sëriñ dafa am dëgg ñaankat dafa am dëgg lu wér nag laa lay wax ne bu leen yemale sëriñ ak jaaykatu produit jaaykatu diw duñ benn de ñooñ ay jaaykatu diw lañ ay jaaykatu produit lañ nañ yem ci seen produit yooyu waaw. sant su ma la yaa ngi may daaj ba tëkkale Mame Ndiaye Savon ak kii nu mu tudd sax sëñ Ahmed waaw mais sëñ Ahmed xam nga ko moom gis na yi muy def nag yaa ngi saan ay vidéo ak yooyu. man du may seetaan ñooñu man sama bopp laay seetaan. dëgg la loolu lay gëm sa bopp nag. loolu lay gëm sama bopp laay seetaan ci sama bopp laay xëy ci sama bopp laay yendu te su ko weesoo ñi may jëflanteeg ci ñoom laay ne parce que man ñoo ma ëppal njariñ ko ñooñu amul
lu ñu mën a wax luy jariñe non non luy yàq ak luy lore parce que suba ñu dégg la fi tey fële kooku ab seytaane nga naa fekk nga nit acca